ay ca Ndaya kon nag ñu daal di la delloo kàddu bi rek nga ñëw andi ñu xibaar yi gën a fës di lundi au vendredi. merci beaucoup Didi tey nag ñu daal di dooree ko ci yor mu ñëw nag ci face à de fausses nouvelles, la diffamation et aux insultes dans les médias. Le PM Sonko hausse le ton et prône la tolérance zéro. Ca gàttal la nga xam ne yor bëgg na ko wax rek mooy que daal yëkkati kàddu yoo xam ne wérul waaye tamit di tuumaal nit ki ak sosal ak i tamit di saaga nit ñi ci médias yi. Ousmane Sonko nag le premier ministre nee na kat loolu dootuñ ko nangoo ci benn yoon loolu nag la yor daal di xëyee Les Échos ba léegi. moom nag dafa daal dikk ci résolution de mise en accusation devant l'Assemblée nationale. Guy Marius Sagna, l'honorable député, poursuit Macky pour haute trahison. Ca gàttal Les Échos la mu bëgg a àddu rek mooy que daal moom Guy Marius Sagna dafa daal di déposer ab résolution maanaam daal li accuser Macky Sall ci Assemblée nationale ngir rek ñu daal di koy topp pour haute trahison. waa groupe Takku Wallu Sénégal nag la ñu daal di gis rek mooy que daal lii ay manœuvre loo xam ne dafa terre à terre te li ni mel dinañ ci daal di jàkkaarloo ak ña nga xam ne rek ñoom ñoo ko daal di bëgg a def. Le Soleil moom nag daal dikk ci enquête sur la gestion des fonds Covid 19 plus de 200 millions de francs CFA déjà consignés. Ca gàttal Le Soleil la mu bëgg a xamle rek mooy que enquête bi nga xam ne rek ubbi nañ ko lu jëm ci koppar ga nga xam ne dafa destiné woon ca Covid 19. dañu waroon koo séddale ngir rek daal di xeex boobu le feebar am ñu jël ko rek daal di koy def seen poste. Le Soleil nag mi ngi ñu xamul que ne daal récupéré nañu toll ci 200 millions ci boobu le koppar. L'As Quotidien daal di jikk ci détournement de deniers publics. Le parquet enfonce l'ancien régime. Ca gàttal L'As Quotidien ma nga naan daal parquet bi ma ngay gën a dugal li nga xam ne rek moom mooy ñi fi nekkoon ci régime bu weesu. Vox Populi daal di dikk ci l'APR produit un contre-rapport pour dénoncer un super série orchestrée. Ca gàttal daal moom Vox Populi la bëgg a xam ne daal mooy que ginnaaw ba waa APR daal di jànnoo ak taskatu xibaar yi ñoom nag daal dinañuy wane que ne daal ci lu yàggul dara dinañ génnee ab contre-rapport ngir dénoncer rek la nga xam ne waxoon nañ ko ci rapport Cour des comptes te ñoom gëmuñu ko benn yoon. lii nag nar a nekk ab tontu boo xam ne dañ koy jagleel askanu Sénégal ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk au niveau international. Didi ñu daal di koy dooree ak la nga xam ne rek Ousmane Sonko wax na ko muy le PM hausse le ton et prône la tolérance zéro. Ca gàttal daal Didi naka nga ma mën a gisee Ousmane Sonko la mu wax le que ne dootuñu baaleeti dara moo xam saaga moo xam biral kàddu yoo xam ne information boo xam ne wérul wala itam mi ngi tuumaal nit ki loolu dootuñu ko baaleeti jeex na tàkk ci réew mi. D'accord Ndaya, en tout cas merci beaucoup pour les informations. man mii je suis parfaitement d'accord avec PM parce que dafa nekk loo xam ne lu waroon yàgg a jeex Sénégal la. Sénégal dafa demoon ba mujj gi nit ñi dañuy wax sans parce que dañ naan après du ma dara du ma ci fekk. lu ci mel ni ki am sànq yaa ngi ma koy wax Sambaka rang imagine toi yow yaa ngi génn prison même pas 2 mois xaw ma 1 mois yàggul si je ne me trompe pas voilà yow nga génn amul kenn ci koy jublu loolu ci PM naan da nga bëgg buzz parce que bi nga génne ba léegi da nga fay ab yabaati Ndaya weesu loolu génn dagg saaga fa mu gën a ñaawee nga jëm mais attends Ndaya am na yenn yoo xam ne mal civilisé la waaye tamit manque d'éducation la. parce que ñi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah am na éducation de base qu'importe ak lu ñu mën a dugg ci politique du ñu toog fenn di saaga nit même ñu siiw ak ñu siiwul parce que dañ koy jomb mais boo amee yenn réewante goo xam ne lu la neex ngay def lu la mais Sonko li mu wax noonu la il a bien fait tey jii dina tax ku nekk xam sa bopp ku nekk xam fa ngay waxee ak la ngay waxee ak ka nga war a waxal parce que nag mënuma comprendre lu toll ni premier ministre lu toll ni président lu toll ni ay député lu toll ni sànq kii mu ngi teg benn audio mu nekk loo xam ne man dama koy ñaawlu Ndaya Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar politique ak leneen luy loo xam ne mënut a ñàkk ci suñu réew la mais ngelawaay bu mu tax nga jël yaayu jàmbur di ko saaga ngelawaay bu mu tax nga jël famille jàmbur lëmm yëkkaleen yow keteme ba pare taxaw ne dara duma ci fekk loolu daf fiy jeex bés ni ki tey képp koo xam ne wax nga loo xam ne waroo ko wax saaga nga nit ki wala andi nga ay information yoo xam ne fausse nouvelle la ca yoon war ak yow na ko def mu méngoog nag la nga def ok bu ñu yokk bu ñu wàññi tooñ nga nañ xool tooñ bi la nga tooñoo yoon atte ko ci yoon teg ko ci yoon bu nekkee dangaa méngoo dangaa mérité prison ñu nokk la ci kaso bi parce que yenn yi reewaande la ndax ku nekk bëggoo tey ñuy saaga sa yaay donc nañ arrêté voilà laisser aller dafa bëri woon mais léegi jeex na a baana peew
voilà waaw. merci beaucoup Didi Oustaz Souleymane Diaw naka nga moo mën a jàngatali kàddu yi nga xam Ousmane Sonko wax na ko que ne dootuñ nangooti nit di toog ci plateau wala nit toog yor téléphone am di biiral information yoo xam ne wéerul waaye tamit di saaga ak tuumaal nit loolu dootuñ ko nangooti c'est gas. waaw dëgg-dëgg de soxna Ndeya jullit de war naa mën a yar boppam wala dala jullit war naa mën a yar boppam ci xam bu baax kàddu yi muy génne ci gémmiñam ba nga xam ne dañoo wax ni nit dafay téye làmminam wax fas lisaanaka wax taris min lafsi yi moom la tubaab bi naan avant de parler il faut tourner la langue. Nit balaa nga yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci ndeyu jàmbur wala baayu jàmbur boo xoolee sa papa xool sa yaay rek yaakaar naa di nga ko jomm. Nit dafa am lu muy jomm te gis nga réew bu mag ña yaroo réew ma yaroo, bu mag ñi yaradi ko réew ma yaradi ko. moo tax il faut ñu am ñoo xamante ni dañuy recadrer waat réew mi, dañuy réorganiser waat réew mi, rawatina société bi. lii Sonko indi tey teg ko ci taabal ji waruñu koo xoolee waxinu président Pastef, waruñu koo xoolee lenn lu dul koo xam ni day premier ministre yàlla dogal mu giite mboolem wuzaraaw yi ministères yi ku ci mën a nekk ñu fal la tey moom mooy sa kilifa. kon kooku bu dul dara daa am cër boo xam ne dañ ko war a jox, yamul ci moom nag ndax léegi kàddu yu ñaaw yi doo sax comprendre baam bi yëkkati kàddu fu mu gën a ñaawee dafa am lu wax foo xam ne nag kilifa dañ ko fay xaar. Sonko lii mu wax ni pour yar ñu yaradiku ñu réew ñi nga xam ni xamuñu, parce que ku xam sa bopp doo xaste. Ndeya nit su xamee boppam du ma sa xaste. bu effectivement plateau yi des fois da ngay dem ba da ngay découragé, ay magum jëmm ngay gis, ay magum jëmm ci plateau yi ñuy gëddante di nappante di ci lan parti bii nga far kii parti bii la far. régime day jeex ku nekk sa régime, mais régime bi fi APR ba woon mais Ndeya régime boobu jeex na. régime bi bees bi dóoru dikk mais dañoo ñëw tàmbali te franchement ba tey ñu ngi ci voie normale. nit mënagu leen a wax loo xamante ni parce que kuy door a tàmbali rek la 1 an rek la ñu amagum baat bi 1 an nag su ko nit tàmbali ci liggéey d'accord di nga am ay détails sax yoo xam ne mën nga koo gis. soo gisee détails mais revendiquer waxal lii neexuma. nit ku nekk am nga droit wax li nga bëgg a wax par respect quoi. nit ku ne am nga droit ne Sonko de lii mu àttee nii man de neexuma gisewuma ko nii amul problème, waaye jël fa mu gën a ñaawee di wàññi nit ñi rawatina ay kilifa loolu moom luñ ci li mu ci wax ni dinañu ko régler tegaat ko ci table ba lépp tegu ci yoon loolu je suis entièrement d'accord. merci beaucoup Oustaz. Bambi naka nga gisee kàddu Ousmane Sonko yi que ne tolérance zéro dootuñu baale si dara. Ndeya di ko rafetlu président Ousmane Sonko li mu wax dama koy salutaare bu baax a baax. c'est le moment jot na li jot na gannaaw dee ndax moom kat tëdd na fi wala tuumaal nañ ko fi wala am na fi coow ci mambay ñu naan ko dangaa diffamé li nga wax amut ba fitna gi judd Sénégal fi la fekk non tu te rappelles ñuy jooy loolu noppeeguñu. honorable Amadou Ba ma koy nuyu au passage nga xam ne level bi instant yi da ko gën a yéegal tubaarkaal laf cet toog na fi TFM ku tekkiwul dara kooku di ko saaga di ko manquer respect di ko humilier parce que foofu la ko mën a yebee nag mu diiñ am éducation de base ne pat tàppatul de dafa am yar. gis nga Ndeya éducation de base bu la rëccee booy wa poñe sa yaay wala nga poñe sa baab na ko la moo tax yaru leen wala yóbbu leen ma woon daara d'abord si mais aussi damay ñëwaat ci tolérance zéro bi je valide ànd naa ci ak moom di ko rafetlu xam nga lu tax ni mel Ndeya tey ki taxaw saaga Assane Ndeye mu baal ma wala mu waxal ko loo xamante ne wóoru ko xamu ko wala mu tiitare ko bind ko ci moom te xamu ko te indil benn justification amul fenn fu mu ko teg parce que dafa saaga ndeyam avant muy ñëw ci pénc bi wax laa lay wax boo saagaa sa ndey ca biir kër ga saaga sa baay ci biir kër gi ne bu ma saagaa ci pénc bi dara du ma ci fekk lu ma neex wax lu ma neex def pour lan loolu jeex na. Ousmane Sonko biir na wasin na rek la dékkut wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko ba muy opposé
ngay saaga nit ki di manqué respect nit ki di toroxal nit ba yàlla fal ko mu fale Sénégal lay ànd ak moom ci choix bi mu def jox ko suñuy carte nga di ko manqué respect ba kañ ak keneen ku dul moom ba kañ ñaata góor lañu yàq ñaata góor lañu xaawi seen sutura ñaata góor lañ dugg seen vie privée mais nañ politique mais sa vie privée di tudd say ay ayib loo xam ne wóoru la loo xam ne fekkee woo loo xam ne xamoo ndax am na wala amul en toute sincérité man rafetlu ma ko tëdd Ousmane Sonko rek lañ yàq góor ñi ñu fi yàq bari na te ñoo dañoo am ndey am baay dama lay may benn anecdote Lamine Ndiaye théâtre kat ma koy nuyu au passage joué woon na fi théâtre góor gu biir bi mu joué góor gu biir nee na doomam dafa dem ca Ndar jàng ci xale yi di ko yuuxu naan ko woo sa papa daa biir sa papa dafa biir xale bi choqué wu ci loolu ba xale bi noonu la jàngam bàyyee yàqoo moo toog ñu interviewé ko mu wax ko kon nañu bàyyi ñi ñuy yàq nañ xam ne am nañ yaay am nañ papa am nañ doom am nañ raq am nañ jabar am nañ famille quand même mais loo wax sa famille nag boo ko waxee famille jàmbur du mën a safe ñi toog di wax tamit nag ñëpp ma waxaat la loolu tamit ñiy yàq ak ñiy wax dañ leen a yónni ah bien sûr si mu ko Ousmane Sonko wax na leen ko ci biir wax assemblée nee na ñi ne ci ginnaaw ak ñi ñuy yebal ñuy wax bu ñu leen réglé ñoom ba pare kan mooy waxati tey nga yónni Baye Assane parce que moom laa janoo mu baal ma moom laa fa gën a yeb yónni Baye Assane chaque weer nga ne ko daggal naa la salaire 500000 amoon na fi ñi lekkoon ñëpp ñu ngi goxi tey 500000 bi Assane heure boo xëy bindal ma ci Modou waxal ma ko lii waxal ma ko laa fu mu jaar nga jaar fu mu gaare nga gaare jël matricule waxal ko loo xamante ne dara wóolu la ci amoo ci benn certitude ka lay fay ak ka war a wax te waxul ñëw di la wax loo kooku lay dugal boo paree doo jeex doo gisoo xale bu ñu génnee prison ni ñuy ceene ak ñi ma ko sañ a wax parce que amuñ jom xiifuñ maruñ seen lekk a ngi leen fay fekk seen naan a ngi leen fay fekk seen argent de poche yaa ngi leen fekk seen biir kër yi mais ñooñu damay wax ak seen waajur ne leen nañu wax ak seen ay doom njëriñ loo fekkee xaalis yi leen jox ak alal ji ak bëgg visibilité bi ak voiement bi ak ñi leen di atte fi ñuy attee kilifa yi te tojuñ fenn wax dëgg fa yàlla am sama bopp ma la gën a lu bañ naa la ndeyaa jaru ko. merci beaucoup Bambi Baye sa naka nga gisee Ousmane Sonko la mu wax rek ne tolérance zéro ñii di saaga ak wax lu ñaaw ak itamit jox xibaar goo xam ne wérul dootuñu bàyyee te mu jàll. am na solo. Ndeya Ousmane nag dafa wax. ah bon. dañoo yaakaar ni Ousmane dafa ñëw pour défendre boppam wala défendre gouvernement wala défendre parti moo tax bu ñu naan Ousmane wax na dëgg bu ñu dégg na ñu naan Ousmane wax na dëgg bu ñu jógee parti bi mais Ousmane fi mu waxee mi ngi mel ne plateau bu ñu teg ku demee ne nga ne moom Bougane Gueye ñu def noonu man Bougane Gueye mu réew moom Bougane Gueye mu nangam Bougane Gueye mu nangam Ousmane nee na li nga wax Bougane Gueye bu ko d'accord mu ne nga jox Modou le temps que ñu defal micro Assane. acca acca jàll ci Modou vite fait le acca temps que Modou. ñu defal micro Assane. te yaa war a li nga xam mooy micro Assane Mesere daal di baax kon Modou naka ngay gisee Ousmane Sonko la mu wax rek ci li nga xam ne rek moom mooy mbirum yoon ak itamit duñu baal kenn koo xam ni dafay saaga wala muy wax lu ñaaw. waaw ndey affaire bi day waruñu woon xaar sax ba Ousmane Sonko di ci àddu ndax réew mi am na ay charte yoo xam ne ñoo war a encadrer yenn liberté yi. et trop de liberté tue la liberté moom la olof di firi ci firi bu gën a terre à terre mooy bu sëgg yombee for jafe. léegi nag lii dafa am lu ko andi xam nga lan moo ko andi. lan moo koy indi. ay leader politique yu irresponsable. waaw xam nga tey nit ñi fépp fu ñu mën a amee koppar ba mu da ko brosse nit ñi fépp fu ñu mën a amee koppar rek dañ fay sóobu ci. dafa mujj doon métier. ok mais tey jii nii misaal ma lay jox mooy. gisuloo ñu jàpp fi benn nit bu ne chroniqueur la nga xool classe politique bi yëpp ñu naan dañ koy seen ku nekk def poste di ñaaw li ñu ko arrêté. waaw te pourtant li muy wax Ousmane Sonko ñoom ñu bu ko xool seen bàyyi ñu xeex ak moom. non de ñoom ñëpp la. ñu ci ëpp bokk ñu ngay gis ci penc mi ñu fiy jaay moral di fi jaay nangam lii chroniqueur boobu di wax Ousmane Sonko buñ ko waxoon seen bàyyi ñu sumee ko xeex ak moom. c'est que xam nga li nga xam ne bëggaloo ñu wax la ko bëggaloo ñu wax ko sa papa bul supporter ni ku koy wax bàyyi jàmbur. politique yàgg na am xëccoo yàgg na am dóorante sax mais yenn kàddu yi àgguñ ci léegi nag ñoom kàddu yi dañ koy jël
di ko askanale Ousmane Sonko te duñ la génneel vidéo bu Ousmane Sonko xasee bàyyi jàmbur Ousmane Sonko dafa nekk ci yoonam ñi koy gàllankoor muy jëflante ak ñoom bi Ousmane Sonko bi mun paree ci dossier boobu la déggati ko mu tudd Maham Diallo déggati ko mu tudd kenn kon du problème boo xam ne moom ak ñooñu directement c'est que ñooñu dañoo def benn moment boo xam ne dañoo dugg ci carrière politique am def ay complot bu ko sacrifier mu défendre léegi nag ñi nga xam ne dañuy wooye seen bopp chroniqueur ñu leen di jox turbine yi man damay laaj ci ana seeni mbokk ki ñu ci jàpp ni gisoo mbokkam am na benn audio bu ñuy gis ñu ne yaayam la mu wax ci kàddu yu responsable anaay mbokkam man mii tey bu ma fi waxoon man su ma jàppoon tey jii nii xanaa su ma tourné gis Bambi su ma tourné gis Didi gis leen yéen ngeen toog samay mbokk anaay mbokkam parce que da ngay nekk dem benn groupe personne jël la li Souleymane Faye naan astafurla nongoloo naan boo yaroo yeewoo alalu borom barke nga boo yeew réew mi boo fi yeewuwul alalu borom barke ngay doon dañ lay defloo te ñoom li ñu lay defloo ñoom bu ñu ko def mu ko wala ay alalu borom barke la ñu léegi tey yow nga sacrifier sa bopp d'accord naa nga bañ a d'accord ak politique Ousmane Sonko nga ne man tey su ma d'accord woon ak politique Ousmane Sonko damay toog dama koy wax mais du ma ko wax boo xam ne day déplacé amul du am dama wut samay argument yu technique fu ma toog ma di ko wax mais yow dem parce que ki ngay waxal waxul ak yow toog nga ne du la tontu rek nga ciy dem ba lu mu wax nga génn wax lu ñaaw nga dem ba ay nit di àgg naan ay seen caapa nga xool ay nit xam nga amuñ argument parce que ñi ko def dañoo jàngul en fait. mais xoolal ñi ñuy woowee fi chroniqueur jànguñu amuñ niveau wallahi amuñ niveau. non xam nga ndeyaa amul loolu yëpp gis nga réew dafay toll benn moment boo xam ne ku nekk da ngay jël ses responsabilités man premier ministre bu nee tolérance zéro nekkul ne moom mooy dem di wax nit ñi jàpp leen diw ak diw ak diw mais mun na ne man ku ma saagaati ma dem ma yóbbu la ci yoon parce que voix boobu rek la mën a jaar amul beneen voix ndax tey jii nii moom mooy premier ministre de la justice ci responsabilité la léegi tey Ousmane Sonko même bu wooyee ministre de la justice ne ko téyel ma Bambi mais ministre de la justice mënul téye Bambi lu dul procureur wax ñu nañ ko téye bu demee ci juge bi bu gisee ne Bambi defal dañ koy bàyyi kon Ousmane Sonko ñiy wër di yàq ay kàddoom naan dafa neen léegi non léegi ku ko saagaati moom dina jël ay responsabilité mun dana yóbbu ci yoon non déggoo li ma la wax xam nga man kooku du ma wax koo xam ne da ngaa dem di sàcc ay nit moom bañ jàppale ci tëj la moom di dajji ay magasin man ñooñu moom vraiment xam nga kooku nit ñi vraiment xam nga bi ñu soo commencé wax rang nit ñi jàppoon nañu ne comédie la ñu bari ñëw di ko seetaan mais biñu demee ba xam ne kii ndekee vraiment mooy loolu man kooku moom vraiment ay wax saaga ba léegi déggu ma ko damay dégg nit ñi di wax ba dégg ndax du ma ko déglu dama ne Ousmane Sonko mooy suñu premier ministre du Sénégal man daw ma ci personnage bi ay papa ay am ku nekk papa yi non c'est le premier ministre du Sénégal képp kuy xëy ci administration Ousmane Sonko mooy sa patron kooku mënuñ ko jël nag ay nit am tribune ci média yi ci internet bi ku xëy bëgg koo yekk lu mel ni xamee loolu ndeyaa jaaduwul te ku ko rafetlu sa patriotisme dafa des mun Ousmane Sonko mën na nekk sama adversaire politique du ma d'accord mu ci dara mais quand même du ma nangu nit di ko jàll baat moo tax je suis man ñi nga xam ne ki nga xam ne yow xamuloo ba ñu am lente yoon ba yoon jàpp la man kooku damay jàpp ne yow xamuloo mais ñi nga xam ne dañu bëgg a laaj réew mi ne ñoom xam nañu di cautionner loolu ma ñooñu laa xamul lu may def ak ñoom léegi nag tey jii man su ma volontaire woon rek dem jël textuellement li chroniqueur boobu di wax Ousmane Sonko ma wax ko Thierno Alassane Sall wala moo ko Barthélémy Dias wala moo ko Thierno Bocoum wala keneen ak keneen ki nga xam ne ñoom ñoo koy soutenir ñu xam ñoom ban kii la ñu nit ki booy xeex da ngay constant bu nekkee ñoom dañoo jàpp ne dafa am ay booy Pastef yi fi nekkoon di saaga ñoom ñu koy dénoncer même keneen bu jugee di def lu mel noonu te bokkul Pastef dañ ko war a dénoncer beneen bi li nga xam ne mooy que dañuy wax rek man nee naa fi Didi ba le passé wax naa Didi nee naa ko nga wax ma koo xam ne xam nga ko yaa ngi koy gis ci mbedd bi mu taxaw di saaga nguuru Macky Sall di xëy di doxi soxlam doo ko wax am na nit ñoo xam ne nag ñu ngi bitim réew di saaga ma ñëw du ma considérer ni fii lañ bokk wala fan lañ bokk mais Pastef ñi ma fa xam ñëpp ba ñu leen di waxal Baye Assane mu ngi nii ñi ci gën a fës mun nga ci tudd ay Lamine Daaru tudd ci ay bari na Diop Taïf ak nangam doo ci génne vidéo kenn ku taxaw Macky Sall nekk président bu koy saaga ndey mënul nekk ndax boo ko defee doo fanaan sa kër fii benn saagkat la amoon muy Waaji Diouf te instant mu ngi ci kaso bi
xam nga lan la réew mi ñun ñëpp ñoo ko moom génnagul nañ ko waxtaanee man d'accord naa nga bañ a d'accord ak nguur gi lu jëm neex na. defal comme ni ko opposants yi defee démb APR daje nañu ils ont parlé 2 heures de temps kenn saagu fa kenn te pourtant li ñuy wax dara ànduñ ko ak li premier ministre def ak li président Diomaye di def ñoom bu fekkee ñooñu li ñuy supporté nañu def comme ñooñu léegi ñooñu li ñu nangul wax ñoom bu ñu leen ko waxal boo fi jaay héros di jaay guerrier dañ lay sacrifier nga ñàkk sa lépp mi ni tey instruction bu ñu la fa yóbbu nga nekk prison ci juge bi la dépendre kañ la ñuy programmer sa procès kañ la ñuy entendre dans le fond kañ léegi moment boobu noonu sa waa kër yi anañu mbir bi daal pour man waruñoo xaar sax premier ministre naan tolérance zéro ndax tolérance moom mosu fay am sax da leen koy fàttali nit ñi ku jël décision ne da ngay opposé wu demal nga opposé wu soo gisee nguur gi def dara demal nga xool ay faay nga ñëw opposé wu kooku sa responsabilité yow kenn new ñi nga xam ne dañoo bëgg a défendre nguur gi ñuy wut ay argument ñëw di défendre nguur gi mu nekk débat bu technique mais quand même taxaw jël benn nit di koy yekk lu mel ni xamee ci kii bi et puis aussi bu ñu yem ci foofu CNRA na jël responsabilité ci médias yi leen di invité CNRA na jël responsabilité ci médias yi leen di invité ndey mi liggéey. waaw loolu moo nañ ko wax nañ jël sa responsabilité ay mise en demeure dafa non y a des gens yoo xam ne li ñuy wax du cahier de charge yi médias yi signé ak CNRA àndul ak pratique yooyu noonu nañu jël sa responsabilité bu ñu ko jëlee léegi mu jeex léegi nag benn chaîne YouTube bu nekk fële nekk en quête de vue man ñooñu mu duma boo amee sa irresponsabilité di invité ñoo xam ne yow man xam naa ne sax te defoo leen nawle ndax yow 2 ans 3 ans ci ginnaaw bu ñu la doon fay 1 milliard pour nga toog ak ñooñu doo toog ak ñoom kon ñooñu boo accès ba ci niveau boobu noonu nga nekk fa di wax man loolu man du ma la tontu quoi yaa wàccee sa bopp ba ci niveau boobu man en tout cas du ma wàccee sama bopp ba ci niveau boobu man tout le temps damay xool sama bopp ci kaw voilà loolu laa ci merci beaucoup Modou Baye Assane naka nga gisee Ousmane Sonko li mu wax rek ci kàddu yi ñaaw ak waaw am na solo Ndeya waxi Ousmane Sonko ji Sénégal yu bëri dañoo yaakaar ni boppam lay ñàkk ak gouvernement am teyit ñu si bëri chroniqueurs yi si bëri yaakaar ni chroniqueurs yi opposition bi ñoom lay waxal da nga gis sax chroniqueur boo xamante ni jàpp na ni Ousmane Sonko la faral saa buñ ko joxee kàddu day jël benn opposant xas ko ba mu ràbb wax ko wax bu ñaaw bu ne te farak Sonko jàpp na ni bokkut ci wax ji mais moom la Sonko di waxal Sonko société bee ko tax a jóg ndax dañu yéen ñi nekk si plateau yi ak di nekk si oustaz baal nelaw yi te diglu ma wala yéen ñi nekk si plateau yi ak nekk si TikTok bi bàyyi leen yàq gi ngeen di yàq deru jàmbur yi bàyyi leen ñi ngeen di saaga bàyyi leen ñi ngeen di xas moom waxut moom dong waxut gouvernement am ñëpp la wax comme man Assane Mesere exemple man de Sonko laa faral Sonko wax dara am opposant bu ko tontu ku demee ne Thierno Alassane Sall ñu ne ma Thierno Alassane Sall li mu wax Sonko man leen Thierno Alassane Sall dafa nangam daal ci kawam mais bu ma Thierno yóbboo si yoon dañ maa war a tëj si kaso bi même bu ma doon ànd ak Sonko même bu ma bokk ak oto Sonko dañ maa war a tëj si kaso bi te loolu fi mu nekk ni man damay jàpp ni man de bokkuma ci ndax man Sonko laa faral kon man ñi xas Sonko rek la wax ji tax te Sonko société bi la wax voilà société bi la wax loolu nag dafa bari ba si suñ plateau yii oustaz Souleymane Diaw Bambi kii nga xamante ni mooy Didi Muudu man mii mën nañ maa andil Pape Djibril Fall ni ma lim wax ma xas ko ñu andil ma Bougane ni ma lim wax ma xas ko au lieu que ma ñëw andi ay idi mais dama koy xas wala nga andil ma Thierno Alassane Sall ma xas ko loolu lépp Sonko nee na ñu bakku kon daf ko cee dëxanaale waaw ñëpp la wax dañuy daal nañu xoolaat société bi te bàyyi nit ñi ñuy saaga wala nga doon ab tiktokeur nit wax Sonko dara nga taf ko saaga ko wala nga pilis ko saaga ko yooyu yëpp la globalisé ñu xam ne société bi dañoo ñëwaat pour defar ko bu Thierno Alassane Sall waxee dara bu ma sa amee xalaat bu rafet ma wax ko ci monsieur mun ma maandu ci Pape Djibril noonu Bougane Gueye noonu mais da nga may indil Bougane ma xas ba mu ràpp nga indil ma Sonko ma xas ba mu ràpp nga indi man lan laa bëgg am ma xam-xamu li ñu wax ma andi si xam-xam am ma si xam-xam naa si maandu bu ñu waxee ma ne wax dëgg yàlla kat Bougane li mu wax am ma ci xam-xam pour tontu ko wala Sonko li mu wax am ma si xam-xam pour tontu ko waaye ay saaga ak ñu jox la nit nga koy maltraité noo xam ne waroo ko commentaire te séqu leen ko loolu du yoon réew mi ñun ñëpp am droit wax ci rawatina opposition bi fi mu ne nii opposition bi ñoo gën a am droit wax ci réew mi ñoo gën a am droit pour tontu Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko ñoom ñoo koy fay di ko liggéeyloo mu yor réew mi di ko doxal am nañ droit ni ko Sonko li nga def anduñu ci am nañ droit ni ko Sonko waroo doxale nii am nañ droit ni ko Sonko da ngay jaay doole
am nañ droit waaye nag man mi nga xamante ni may am naa droit wax loolu Sonko waruma bañ ko wax dara Sonko nit ku taxaw wax dara Sonko wala mu corriger Sonko ma taxaw saag ko ni ko Sonko la gën Sonko la nangam loolu waruma ko wax bu ma yóbbu si yoon dañ maa war a téye kon ñun ñëpp nañ xoolaat suñu toogin xoolaat suñu waxin def ni ko ñu muudi ñu defee di wax ci xam-xam bu ñu waxee dara ñu jàngat wax ji yam ci wax ji bañ a jàll si ay wii privéem bañ a jàll si ay yeneen ak yeneenam bu ñu ko defee léegi réew mi jubbantewu incha allah. yaa ngi gis femme bi ñu invité woon sans limite tam dama naan sécurité Diomaye ak Sonko xamal la arrêté nañ ko. alhamdulilah te pourtant ci camp bi la bokk c'est-à-dire que xam nga. gis nga yaa ngi wax ne moom laa ba jeexal naa temps de parole. sans limite la dem wax ne sécurité président dañ ko infiltré Diomaye nekkul en sécurité Ousmane Sonko nekkul en sécurité. te si ñoom la te ñi doon jéem a défendre. non ci projet en fait argument yi muy défendre ci projet da ngay jàpp ne ci projet bi la bokk. arrêté nañ ko. gis nga ko ëppal rek. arrêté nañ ko. voilà looloo baax. journaliste bi Momo Gaye xaw ma. Momo ñëpp xam nañ ne chronique am dafay défendre le projet. def na ay erreur dafa juum arrêté nañ ko gis nga. looloo yoon. non danañ ko bàyyi mais quand même dama lay bëgg a wax. ñu corriger ñëpp yoon taxaw ñëpp par rapport ak li Baye doon wax. mbir mi nekkul ne. ñii la cible wala ñeneen la cible. na ñëpp dugg ci rang yi. mais ñun Baye du ñëpp añ kon bu ñëpp duggee. non ñi far. ñun bam bi du dem bam bi nga bëgg a wax xanaa ñi far. amul problème nañu far. ñu défendre. waaye bu ñu xas ñi contre. nañu wane ne dañoo contre ñu défendre mu nekk débat d'idée après tout sénégalais bi moom moo ci jëriñu sénégalais bi toog këram doxul ku ci wax di nga xam ne kii li mu wax moo yenu maanaam wala kii li mu wax yenu maanaam ñu jëlee ko ci discours héros am na waa ju may gis muy toog damay fàtte tur bi kii sol kii rek taalibe cheikh bi mais waa ji waaw mais voilà Abou Diallo écoutez na constance man damay xool muy défendre ñi tey mu leen di xas mu défendre tey mu leen di xas am moom option jël na option dem ci plateau yi di wax nañuy jox ay arguments yu technique ñuy apprécier ndax ñun borom xel lañu gis nga man damay toog man nit kuy wax que soit opposant que soit parti au pouvoir dama lay déglu parce que damay xool ndax li ngay wax wér na wala wérut gis nga nopp boobu mu nga ñëpp am premier ministre dafa wane exemple bi demee assemblée dafa cité benn dëpp waa Ousmane foofa naan tala suus ci jéem jàngam li ñuy wax xam nga ko ma. wala ay dèjà nelawul kat mu dégg. premier ministre Ousmane Sonko dafa dem ba biir hémicycle mu ne Tafsir Thioye suggestion bi muy defoon man ak président nangu nañ ko. kon mi ngi déglu. ndax ñi nekk opposition boo leen dégloo. mais mun nañ wax loo xam ne day jëriñ réew mi. dañoo war a jël réew mi ñu def mu nekk suñu priorité. ñoom chroniqueurs yooyu contre Ousmane Sonko waxuma leen ñu faral régime bi nañu contre régime bi mais bu ñu gisee loo xam ne dafay defar Sénégal nañ def contre proposition. boo lëggee ñu ne di waxoon na ko. débat bi foofu la doon nekk. te opposition sax dafa baax ci mais yow boo ñëwee taxaw. ay moo doon saaga diw moo doon wax diw Sweet Beauté Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr alors que réew mi loolu weesu nañ ko il y a 3 ans ñu ngi jëm ci cap yoo xam ne beneen horizon la ñu jëm. mais nañu rafetal espace bi. mais à l'heure actuelle opposition amagul. non am na. à l'heure actuelle opposition am na non opposition buy développé lii ay arguments yu leer man gisuma Amadou Ba waaw Amadou Ba waaw mais c'est un opposant. waaw. mais léegi. waaw non ñeneen ñi sont dignes non ñeneen ñi sont dignes xam nga lan la. waaw. Amadou Ba du man kenn respect. non masala da xam waaw oustaz xam la mooy sama problème bam bi ñoom ñëpp dama jàppale ay nit ñu digne lañu. ndax ñoo ci gis doon nañ défendre ay valeurs dama bëgg valeurs yi ñu doon défendre bu ñu ko gisee ci ñi ñuy àndal nañ ci mais bu ñu ko gisee ci waa Pastef tamit nañ ko nangu li ñuy contre bu ñu ko gisee ñoom ci ñi ñu àndal comme Ousmane Sonko ni muy taxawee mu ne ku saaga bokkuloo ci man ñoom nañu banniree noonu kuy saaga Ousmane Sonko mais dama ne dañ fi jàpp benn chroniqueur muy le gars Nguer ñoom homme politique yëpp ñu dem rafetlu li muy def rangé wu ci ginnaawam di ko ñaar te pourtant loolu muy wax dama ne su ma dindi woon tur Ousmane Sonko def ñoom seen tur ñoom du leen neex te loolu laa wax dama ne ñoom buñ politiciens yooyu bu ñu ko bëggoon tey mu jeex ndax ces gens là li ñuy def ni bu amatul alimentation bu amatul lu ñuy dundee dinañ dem wuti métier bu leen di dundal mais da nga koy def ay nit toog di la weef naan di la nga génn ñaari dina bi kaay ñu ko daw nga yaakaar ne tuy au sommet su ma demee tey ba déglu moom Nguer mu naan député bu ñu mënta dem nañ ma jox mandat ma dem jàkkaarloo Ousmane Sonko. teg na ko am million loo bëgg a wax Ousmane Sonko. boo ko tegalee million ma saaga ko. boo joxee 1 million ma saaga ko léegi c'est-à-dire que parce que dafa saaga ndeyam ba pare. non bu wax loolu bu wax loolu. non c'est parce que tout simplement xam na ne buy saaga Ousmane Sonko dafa am coût. voilà. maanaam saaga Ousmane Sonko dafa am payoor te loolu commencé wu tey ci jamonoy Macky Sall loolu. ci jamonoy Macky Sall ñi doon saaga Ousmane Sonko dañu doon am payoor dañu doon am koppar
koppar bi nag mun na bañ a nekk loo xam ne lu officiel la mais di mooy toog nga wax ko lu neex mu woo la yónnee la weef la wala mu ainsi de suite noonu la doon demee. voilà kon ñoom homme politique nañu jël seen responsabilité. surtout xam ne réew mi nii ñun fi lañ nekk ay sénégalais nañu jël réew mi ñu teg ko ci kanam leneen des ñu jàll bàyyi ko ci ginnaaw. merci beaucoup Modou di la jaajëfal bu baax a baax